xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bouba Ndour di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci biir émission bi di jàkkaarloo yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci dialogue national bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal le 28 mai 2025 bi ñu jëm si li ni mel kii di Bouba Ndour ne lu leer ba am moom mooy que ne gisul pertinence ñu war a daal di oote akub dialogue national ci waxtu bi ñuy wax nii ci réew mii di Sénégal te ne lu sabab mu daal di wax kàddu yooyee moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi ginnaaw bu président Macky Sall di daan amal ay réalisation yu mel ni que di tabax ay stade wala muy daal di jël ay yeneen projet di ko entamé ne ñooñee lu ñu doon taxaw di ko wax moom mooy que ne priorité yi feneen la daal di nekk te si li ni mel la kookee di président Macky Sall la war a daal di concentré wu. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci waxtu bu ñuy wax nii ci réewu Sénégal priorité yi nekkuñ ci daal di waxtaan naka lañ war a defaraatee système politique bi ci réew mii di Sénégal waaye ne actuellement ci réewu Sénégal priorité bi moom mooy ñu daal di waxtaanee économie réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne sénégalais yi sonn nañ lottu nañ taayi nañ damm nañ te ne lu ko waral moom mooy difficulté bi nga xam ne économiquement ñoom ñoo ngi koy daal di dund ne état bi na daal di taxaw ba daal di fexe ba ndaw yi daal di am seen xëy nee na état bi daal di taxaw ba fexe créer conditions yuy sabab emploi yu bëree bëri daal di judd ci réewu Sénégal ne li ni mel la réewu Sénégal daal di soxla waaye soxlawul ay appel au dialogue national bi nga xam ne moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ngir ñu àddu jëmale ko ci daal di réformer système politique bi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.